SF ba tay mbokk auditeur ñu nek bi nga xamanteni ci mom moy garu ci ko tiwawal ñu taxaw ki ñen gis ñu taxaw ak mom li ci suñu loxo ni jël mo nek monsieur Mbap Sow ñoon li nga xamanteni mom moy tablay Moussa Fab dañ lay baye gon ñu mbokk auditeur ñu dégg ba paré assalamu alaykum ñu leen di fi kenn ku nek ci mom santam man ma ci Mbap Sow ma nek assistant secrétaire général du groupement garu jël chauffeur ma nek tay fi ci tablay bi les mesures barrières ma instauré ko expliquer client yi ak coxeur yi nga xamanteni ñoo nekk ci terrain dem sa monsieur pa bu melni dañu gis ni parce que xamone na metti lool fi nga xamanteni ci mooy ci wan tuwa ñu dem ak président bu mu wax mais nampé dañu ñew pour gëna lèr do parce que dañu déggone président mu ni gëdë nañu 100 milliards pour nga xamanteni ci mooy transporté légi dañu japp ni wala dañu dégg sax ni li nga xamanteni ci mooy di wan tuwa bu ko ñu wax moy sénégal effectivement ñun ci am gisagunu suñu wal mais nak xaruñu état parce que ñun dëkk bu ñëk dañu am accord bo xamanteni dañ ko fa rapporté xaruñu état ci ay gel wala ci yenen fi ñu fayé suñu propre moyen le bank ba jak mi dem jëndi saabu omo ak ay détergent ak gel ak suñu masque ñoo fay nek ci terrain bi ñu ngi sensibiliser client yi nga xamanteni yépp ñu ngi ñëw ci garage ñu dal li ñu war ñoo nga ca ba état duñu ci fekk bu ñu xeyé lañu war ñoo nga ca fay lañu sa nek waaw loolu lañ fay def muy melni monsieur pa bu ñu waxé 100 milliards sa dañ nan pour na fay la won bokku la 8 milliards yi nga xamanteni dégg nañu bi yaako dara ñu ñu ñëw ci gëna na mëgg ci dimbali leen ci walu jël bëj kon mën nañu kon ha yeen gis leen ci ñaar yépp waaw 8 milliards yi nga wax sax man ma ngi koy soko dégg mais sa amé initiative bu rafet la ndax day wayu fever bi ak maîtrise ak ki fever bi lo ci def rek bu ko yem jar nako ñun nak gisagul lool déggul information yi li nga wax subvention yi waxon nañ dimbali ci bari ñong koy dégg mais jotagun ci mais tamit téwul ñun suñu président ci bopam jël na motivation ni lu mën di am na nga xamni jaawon lañ ne jaawon nak amna yo xamanteni bokul nañ ñu defek ak lu mëna doon mesure barrière yi mom ñu ñok wara commencé suñ ko indi ko fiñu liggéey ndax nit ki namu mel fa mu dëkk non la mel fa muy liggéey kon dañu wara fonk fiñu liggéey wala état di ñëw wala keneen di ñëw duñ defal monsieur pa puisque mesure barrière yi nga xamanteni ministre bi joxe woon na taxaw pour ñu seen auto yi nga xamanteni ci ñoom lay yaw di ci joxe woon ni exception yi puisque tamit effectivement man lima ci gis ak ñi nga xamanteni sama njabot bu ma xé dem xey na ñu leen dem ngeen def entretien rafa auto yi jël eau de javel ak matériel yi ci jox yi ci war ñoom def nañ ko bi ñu xëyee ñëw nañ ci garage bi taxaw man sama wàllu bopp auto bu ñëw ci garage bi client bu ñëw dina jël sa identification laaj nga foo jógee foo jëm sa numéro carte d'identité sa numéro téléphone bind ko jox chauffeur bi bi ci des ma téye ko yóbbu ko ci regroupement mesure barrière daal ñun liñ ca dégg ku si néew ñoo ngi koy def nañ ko war a nañ ko war a def waaw mais mane ñun ñoo ko dégg na monsieur Pape Sow mu nekk tabla yi ñeen dégg tamit bi nga xamanteni si moom wax nañu ko bu dee ci wàllu mesure barrière ak nampaay bi ngeen ni président daf koo génne comme ñi nga xamanteni si ñoom ñoo yor transport intergroupel mais mane dañuy jaajëfal monsieur Pape bi lay def di xamal sama bokk chauffeur yi nii ñoom li leen waroon def rek bu dee crée bi jógee nee nañ leen garé leen carrément 3 mois ak bi ñu demee ba nga xam ne nag wax dëgg yàlla 3 mois yi sonn na ne ñëw nañ ci kilifa bi ndax kenn ku ne da ngay def kilifa muy manaar ñu wax ko seen naqat manaar ne leen loolu kon dinaa ci andoo moom lu ñu ci war a dox ma dox ko lu ñu ci war a wax ma wax ko ba moo tax président loolu mu jël ko ci ndigalu pays yi ci dëkk bi mu dox ko wax ko chauffeur yi la yi ci Sénégal ki taxawal département yëpp nag maa ngi leen di remercier ci yar bi nu am ak ci usine am ak teg bi nu am yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen remercier ndax ak bi ngeen def lu rafet la fekk ba xam askan yi leen di naqari ngeen leen koy laaj ñu di ko wax ñu am importance monsieur Fab dañ lay bàyyi waat ak mbokk auditeur ak lan ngay ñaaxaat ñi nga xamanteni si ñoom ñoo nekk chauffeur ci garu Thiel waaw comme d' habitude rek comme niñ ko ministre bi bëggee ak ni ko président bëgg rek ñu jël les mag ñu bëre parce que nit ki moom la santé avant tout nan fexe ba nga xamante ni muy raxas loxo yi di monté masque yi di garé distance waaw te et puis bala ngaa dem nga joxe sa filiation ñu jël sa direction fa nga def ak sa destination ndax loolu moo ñuy may carton ñu mën a xeex ak jàngoro ji ànd ak moom di liggéey
comme le président wax na jël suñu matuway jël suñu matuway nak chauffeur yi ñoo ci ñëk bu jëfër yi dalé client yi nga xamanteni ñoo ñu fekk ci garage bi waaw client yi ñoon li leen ñaan rek moy li leen wax rek nañu ko may ñu jël seen filiation dafa leen gel ñu yegg dem ci jamm ñepp am jamm chauffeur yi am jamm client yi am jamm ñepp am jamm lool daal lañu bëggoon Sénégal dañu ko jaawu buñu sañal mbedd yi duggé biñu duggé ci mbedd yi ak kalankalañ bu faay ko ñepp ñew ci garage parce que lolu moy dundal garage nepp way ni nga garage bi rafas nañu ko bu mu set bi ma sha Allah papa ñu ngi lay sant di la gëreum muy melni mom tamit joxe wat na ben confirmation bu am solo ko warni dal ci waawon dal lepp lo xamanteni ci war lo nañ ko rek ñom ñu tay def te lolu tamit dafa jaadu ñu sant leen ci gëreum leen kon mu sey jaajeegi ñu ngi lay sant bu baax di la gëreum di la tamit sant ci disponibilité assalamu alaykum.